لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر waxtu julli ci waxtu taalibe ñu leen di nuyu di leen sant di leen ndokkeel ci bis bi ak daje bi ak li ñu yëkkati di leen ñaanal di sàkk ci yéen ñaan di leen balu xaq def leen رب العزة جل جلاله وقت رمبه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون البرم جل جلاله يكتي كادوم جمالك شي نيغم يا أيها الذين آمنوا لو ngëm nak ay daraja la kenn ku ci nekk fa sa daraja toll ci ngëm mu ne yéen ñi nga xam ne am ngeen ngëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne suñu borom dafa bind jaam ñi ci biiru lëndëm ba noppi tànk ci ak leer lu bari wis leen ko ñii am ci benn toq ñii ñaari toq ñii ñetti toq ñii sëmb ci ba tooy noonu la bindee fi ëpp leen ci gëm mu yëkkati kàddoom nag jëmee ko ci ñi gëm di wax ak ñoom ñëpp di ne yaa ayyuhal lazina amanu yéen jaam yi nga xam ne nangu ngeen sama am nangu sama kàttan nangu sama coobare nangu sama man-man sama dund gi dul jeex mukk tàmbalewuma fenn te duma yemu fenn yéen laay waxal mani ittaqullaha wabtahu ilayhi alwasilata wa jahidu fi sabilihi la'allakum tuflihuna na ngeen ma ragal man yàlla ragal yàlla moo di taqwa lu muy tekki mooy ragal a def lépp lu mu la tere ragal a bàyyi lépp lu mu la digal jaam ñi rawante ci ragal a def lu mu tere ni ñu rawante ci ragal a bàyyi lu mu digle yéen ma wax ak yéen ci kenn ku ci nekk lu mu am ci daraje ci diggante digle topp ndigal ak wattandiku lu ñu tere ma ne wabtahu alwasilata na ngeen sàkku mu ngeen sàkk mu ngeen jottali ko Allah wabtaghu ilayhi alwasilata wa jahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun borom ni yéen ngeen xam ne am ngeen lu doy ci ngëm dama leen di digal na ngeen ragal yàlla mooy wattandiku leen lépp lu mu leen tere te xër ci lépp lu mu leen digal ngeen xër te ngeen sàkku yóbbal bu leen di àggale ci texe bu mag doo xam ne ji bu leen ca àggee du jeex mukk te lay wéy ba faw wasila al wasila ila saada li ngay jottali ko ba àgg ci texe bu dul dakk boobu xeet yu bari la yépp la suñu borom digle ci yërmandeem ju bari ci sant ñu muy sant jaam ñi lu leen tax di texe di leen ci biir foora ngi ci biir liggéey waaye yàlla ngi ci biir xarxe ngi ci biir joxe asaka aj màkka bari yërmande ko lépp loo yéene sa bopp nga yéene ko jullit ñëpp ngi ci biir wasila nag daanu ci dellu ndax dafa yaatu lu bare dugg ci biir mu ne wabtahu ilayhi wasila wa jahidu fi sabilihi bu ngeen boolee ngëm ak ragal yàlla ak sàkku lu lay jox ak texe def na li lay àggale ci yàlla li lay jox maqaam yowmal xiyaam di la jox martaba bu kawe ci adduna ak alaxira moo di wa jahidu fi sabilihi al jihaadu mooy fanaan sa bopp ci lu lay jëriñ def ci sa alal def ci sa kàttan def ci sa man-man def ci sa xel def ci sa tànk loolu nag nga di ko def nag fi sabilihi ci yoonu yàlla loolu bu ngeen ko defee la'allakum tuflihun xëy na da ngeen texe ëllëg am ne kon texe suñu borom jafeel na ko yi mu lim yëpp da ngeen koy boole ba noppi ne la'allakum xëy na kon da ngeen bokk ci ñay texe ji ëllëg kon wasila ni mu yaatoo jotaay bi ñu toog xel
jaam ëllëg di dox diggam ak lépp lu mu ragal ak lépp lu koy lor ci àdduna ak ci àllaaxira ndax dañu ne wa inda zikri saalihiina tanzilu rahmati waaye yàlla am ngërëmam am cofeelu yàlla boromam bëgg ko fonk ko gërëm ko suñ koy waxtaanee yàlla day wàcc ak yërmandeem waxtaane nit ku fi jógee dafa bokk ci ñuy wax taarix mooy histoire taarix dafa bari njëriñ ndax ak waar daf cee nekk waaye yàlla joo xam ne dafa jaaroon ci adduna li mu fi jëf bàyyi fi loo xam ne li du fi jóg mu mukk di xettali ay nit ba saa di taxaw nekk ci loo xam ne lii ku ca nekk ëllëg da ngay texe te dootoo texe di ba faw leeral yoon woo xam ne ci la nit ñi jaar di yeesal xol yi di ragalloo nit ñi yàlla di leen sawarloo jaamu yàlla di leen wattandiku loo tooñ seen borom ak seen moroom moo di mawqif nekk na ci taarix buñ dee jàng taarix mawida ak zikra lil mu'minin daf muy fàttali yàlla ba mu bindee adduna ñu ngi fi jaarale kenn ku ci nekk na nga fi jaare te boo fi jógee da nga fekk la nga dawaloon ak na mu mën a mel nekk na ci taarix itam ay leçon maanaam ay dërs yoo xam ne da nga koy jàng mu di nu jëriñ fépp fu fi waay jaaroon dajeeg lor ñu xam loola wattandiku fa fu fi waay jaaroon am la mu bëggoon ñu xam jaarin wa di ko roy muy suñu njëriñ war na musharakatin ak xeetu bokkaale xeetu bokkandoo moo di jëpp jëmm joo xam ne ji suñu borom teg na ko tiis wala fitna ci adduna nga di ko dégg ñu di ko wax wala nga di ko jàng ci téere wala nga di ko waxtaane mu dellu ci sa xol nga am ca naqar ci coono boobu mu amoon da ngay bokk moom ëllëg tuyaaba ja mooy musharaka boobu fekkente ne nag waa ju baax waxtaane ay jalooreem bu njàmbaaram di ko roy jikkoom yu rafet di ko roy tiis ko mu doon wee ngir am ngërëmal yàlla tiis woowee di la naqari di la metti nga bokk moom loola mu ca jële donte ëppale na la ca it donte ak xorandoom du mën a jot printemps bi picc mi gën a gaaw ci picc yi itam waaye da nga ca am sawal rek kon loolu bokk na ci njëriñ yi métit yi nga xam ne moom la wéyee woon ci àdduna nga xam ne buñ ko séddalee woon téeméeri nit kenn ci nekk jóge fi mu dajale ko te musu la wonk musu la gestu gannaawam musu la métit lu musu la rëcc dara tumuranke bi mu tumuranke woon ci kanam ay noon yoo xam ne suñu borom daf leen a sax xeeti pexe te suñu borom def ci seen xol ñoom ñëpp ñu di ko soxare ndax natt bu mu koy natt ndax suñu borom xam ngeen ne day naqaral waayam ngir màggal ngërëmam ak maqamam ëllëg coono yi mu sonn tawat yi mu daan boole te daaw ko jàmbat ndax xam ngeen ne waaye yàlla suñu borom daf koy teg na tiis dana am ci ñoom ñoo xam ne diiru biñ fi nekk ba biñ fi jóge fuñ toll ñu ngi boole ñaari tawat wala ñett wala ñeent te kenn du ko xam ci ñoom lu dul lu fës ba génn lenn limaamu Shafii amoon na li ñuy wax baasuur moo di mu rëy màgg ba di nàkk xam ne bu waree fas day sotti ko ba fees dàll yi di siit di rogaat ci suuf si fu mu daan toll dafa daan boole ñetti tawat wala ñeent wala juróom te kenn musu koo xam ci moom taxul lim daan liggéeyal yàlla dara mas cee manqué bis bu nekk dana wàcce kaamil waxtu woo xam ne ni ngi julli na gee ba noppi bu ubbee kaamil bu ko ubbatee fajar la te dafa daan dëkkee jàngale ñi mu jàngale ci borom xam-xam ñu jógee ci moom kenn xamul ni mu toll te boole loolu lépp seet nañu li mu bind ci diine l'islam ngir leeral diine ji ñu ne buñ ko séddalee woon bu fekkoon ne liggéey woon lenn lu dul bind rek ci dundam ba mu jeex buñ séddalee woon bis yi mu dund bis bu nekk ak kaye bu fees du ko mat xam ngeen loolu kon yàlla daf cee wàlli moo di karaamu moo di maqaama dund Sëñ Tuubaa gépp nag noonu la demee buñ seetee li mu fi liggéey lépp benn liggéey buñ ci fab ba loola jeex day doy dund nit koo xam ne ku gudd fan la te di ku sawar koo xam ne du noppalu fu mu toll bu fekkee ne noo ngi fàttali ko yooyu yëpp suñu xol di jóg di beesaat mu di ñu yokk ak ngëm wala mu di ñu dolli njàmbaar wala mu di ñu dolli xër ci yàlla loolu lépp lu ci nekk jikko jëm ko jëfe suñu borom dafa liggéey jox suñu wàll kon nag jàng taarix waaju baax bari na njëriñ lool xiital gi nga xam ne noonu ñu ko suñu borom booleel noonu lañ ko doon xiitale naqar woo ci am suñu borom daf lay jox wàllam ca la ko la nga xam ne loolu la ca jële wa ilayhi yurja'u lamru kullu waaye loolu lépp nag nu delloo ko ci suñu borom ak coobareem ak baaxam ak yërmandeem indi gum ñu indi ci adduna wan nu ñoo xam ne bu nu jaaree fiñ nu jaarloo bu ëllëgee képp koo xam ne defu na nun ñeenu muy ci baaxu yàlla loolu buñ ko fas yéenee toj dellu ci biir
daanu ci fekk ay secret yoo xam ne yii daañu ko waxtaane yii daañu ko fi romb ndax alquran dafa ne wa maa yaqiluha illa al aalimuuna wa tilka lamsaalu nadribuha linnaas wa maa yaqiluha illa al aalimuuna ñi suñ borom jox xam-xam boo xam ne ci xol lay balle ñoom rekk xam-xam yooyu la xam-xam yooyu la ku ci yàlla duyal benn potu ndaa sa ñaari rakkaa gën fukki ati keneen ku amul loola la ndax dafa ne wa fawqa kulli zi ilmun alim bépp borom xam-xam lu mu for lu mu bari xam-xam borom beneen xam-xam nga ca kawam foo gën a fóotee ndax li kulli sha'nin rijaalun wa xaassa mépp mbir mu fi suñu borom indi am na gaañu mu sàkk ngir loola la nga xam ne ñoo ko féetewoo seen domaine la seen wàll la képp ku ca dikk da nga leen di roy di jëriñ ci ñoom di jàng ci ñoom waaye doo ànd ak ñoom frank suñu gaañu nga xam ne nag moom ñoom la du kenn ci ñoom la du bëgg a tànn waxtaane ko mu di ci Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu dundam gépp jihaad la woon jihaad jooju dëkke xiif lu néew la ci ñàkk a nelaw guddeeg bëccëg lu néew la ci cellant bu yàgg di xalaat boroomam rek di xalaat di xool maqaamay gaay yàlla yi maqaamay yonent yi ak yu wàlli yi di seet yim ci gën a xemmam di seet fu muy jaar ba bokk ca ñooña bu fa jógee seetati yeneen maqaama yu mu gën a xemmam mu seet ña ko amoon fa ñu jaar ba àgg ca mu fas fa yéenee jaar cellantom boobu matalul jihaaram wattandiku bi mu wattandiku woon lépp lu ñu mën a tudde biddaa matalul jihaaram dëkke gi mu dëkke woon tuub ak lu xolam sax ca péey ba yàlla lu mu sax ci màggu yàlla lu mu dëkk ci jaamu yàlla du tee muy jéggalu rek ndax dañ ne xasanaatul abraari sayyiaatul muqarrabiin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne di leen jéggalu saxal leen ci di jéggalu man day benn bis bu ne danaa jéggalu lu ma téeméeri yoon xam ne kon jéggalu jaam bu nekk la war ak foo mën a àgg ci maqaama ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu dee waxtaane Uwaysul Qarani di ko wax saaba yi def ne leen ku ko gis ci yéen na ko ñaan mu jéggalul ko ndax lu mu ñaan suñu borom dana ko nangu waxtaane nañ ko ay yoon Sidna Omar ak Sidna Ali ñoo ko gis dañu bëgg a xam le rek ne ak njéggal du jeex ndax nit dafa am lu bokk ci malaayika am lu bokk ci nit lim am tam bokk ci nit loolee boole ko ci waa suuf muy lekk di naan di dégg li waa suuf di wax di xalaat mbiri suuf di xam ne xiif na di lekk di xam ne mar na di naan loolu ci boppam rek dafay yàlla di ci màggug suñu borom gi ci ki àgg foofu bu ko seetee noyyi benn noyyi bu ñu noyyi te jaamu woon ci yàlla amuñu ci yërmande yàlla bàkkaar bu mag lañ koy def boo xam ne fu ñu toll dañ koy jéggalu loolu moo tax du ñu noppee di jéggalu mukk jéggalu googu ànd ak ragal yàlla bu mat ci biir ak ci bitti yenu musiba yi nga xam ne suñu borom daf koy xëpp ci adduna sépp nga xam ne suñu borom dana yëkkati musiba moo xam ne bu ko tuuree ci réew genn wàllu réew mépp faatu mu ne suñu borom teg ma ko ñu teg ko te du bokk ak yeneen i tawati boppam du bokk ak góorgóorlu boppam boole ko ñaanal jullit ñi aafiya fu mu toll boole ko di fàttaliku ci yawma alastu bi rabbikum wala yow fasalan toog suñu borom ne ko boo ma yóbbu adduna danaa la jaamu te du ma la mooy mukk danaa la xam te du ma la fakk mukk du ma la jënde dara du ma la wan gannaaw mukk fu ma toll danaa nekk ci yow wala yow jaam ñëpp fasante woon ak suñu borom ci yawma alastu ñii matal ko ñii matal genn wàll gi ñii matal kaar bi ñii matal ca benn pepp ñii matal luñ ca dara ñoom fu ñu toll dañuy xool day mel ni bis boobu dafa beesaat ñu jànloog doomu aadama yi nga xam ne ñoo toogoon ak ñoom ñëpp di fàttaliku ñi leen féete woon ak kanam ña féete woon seen gannaaw ñañ ca àndaloon ña cay seen i taalibe ña cay seen i xarit ña cay seen i dëkkandoo ñëpp ñu di ko fàttaliku mu mel ne tey ji lañ ca delluwaat fàtte taxawaay boobu nga xam ne ruu yépp ko fekke woon te biñ ñëwee ci àdduna ñu fàttewaat ko mu mel ne nit ki nga xam ne dafa defoon accident bopp bi toj yuur gi jaxasoo mu fàtte la mu xamoon lépp ñu dugal ko hôpital faj ko buñ ko fajee ba mu wér melaat na mu meloon mu dal di fàttalikuwaat xam-xam ya dellu si waat kon ruu bi mu duggee ci yaram dafa dal di fàtte la mu xamoon démb lépp leer yàlla ya ko feesoon dell nëbbu ndax dafa mel ne ku ñuy tabax te amul benn poqatal bu la wër lëndëm gi wër la guddee mel ne guddi
bi mu duggee ci yaram guddi gi yaram noonu la def ruu mu dal di mel noonu mu dal di kon tawat joo xam ne tax na mu fàttelam xamoon lépp waxtu woo xam ne jaamu na yàlla nag ba ruuxam dellu setaat mu dellu fàtt mel ne nit kooku ñu faj ba mu wér rek mu jógee ci accident ba dal di fàtt la xamaat li mu xamoon lépp mu xamaat ko noonu lay mel boo defee nag waa jooju nga xam ne dellu na ca meloo nga xam ne moom la ba ruuxam kese àndul ak yaram mu dellu ca kooku mooy attan jaam ñi di leen xettali ëllëg moom la ñu bëgg a waxtaane du ñu bëgg a waxtaane ci moom ñu ko tàmbalee ci guddi gi njëkk ci bi mu ñëwee Dakar guddi ga bala nga cee agsi ba mu jógee Mbàkke Baari ca lañ koy tàmbalee soog a jaar ci jaar yenn ci bu ko defee ñu dellu siwaat nag ci xikkamu jaar yooyu mu jaar ak nam fa jaare ndax waxtu wa nga xamee ne borom dara nga koy woo di ko yónnee ay ndaw di leen joxi lettre ñu di ko jox te amagul ndigalal boromam sañagul a jóg ba waxtu nga xamee ne am na ndigalal jóg muy ji Ndar suñu borom jox ko ndigal yonente bi sallallahu alayhi wasallam jox ko ndigal mu dal di tàggoog yonente bi sallallahu alayhi wasallam yonente bi dal koy sëñi ba ne ko sooye boo dem doo dajeeg benn lor boobu lay wax ne wa ja'ala al-muxtaaru sallallahu alayhi fi al-aali wa man walaahu lahu xijaaban maani'an min ad-darar summa lahu qaala imshi laa taxsha al-gharar moom xaadimu rasul sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne ku ñu tànn gi te mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wëral ni ko sangi soo xam ne dara lu ci lor mënu la àgg ci moom ne ko nag demal doo dajeeg benn lor moom ci boppam ni nga xamee ne gaa yi yàlla yi sañ-sañu yàlla bi ni ñuy jàlloog moom lépp luñ am ci këllëre du tee ji di ci yoon ñu di ko dolli fu ñu toll mooy sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñaanee suñu borom ci kere xare Badar ba ne ko suuf mbooloo mii te alkoo kenn dootu la jàmm ci kaw suuf ba suñu borom xamal ko ne ko nangu naa sa ñaan yéenay gañe teewul mbaar ba mu nekkoon mu tàllal ñaari loxoom yàlla di ñaan ba lambaay gi woon ci ñaari mbagam wadd ba sidna Abubakar for ko naan ko ndànk sa borom nangu na sa ñaan xam gi mu xam yàlla tax na kulul Sëñ Tuubaa itam gi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëñi na ko ba noppi teewul mu jàpp xasida gi nga xam ne jàpp aaya la jël ci alquran hasbunallahu wa ni'mal wakiilu hasbunallahu wa ni'mal wakiilu jooju sahaaba yi bi nga ñoom la ko suñu borom nettalil bi nga xam ne xare nañu Uhud te ñu gaañe leen def leen lu métti rey ci ñoom juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar am ñoo xam ne dañ leen a jam yu metti ba mënu ñoo dox seeni mbokk boot leen Abu Sufyaan mi nga xam ne moo àndoon a xare bañ doon xareel ci Uhud bëgg leen a xëbal dal di fekk waa ji dem jëm Madina mu ne ko danaa la jox nangami gëléem ci ñam fayale ko nga dem tiitalal ma Muhammad ak ñi mu àndal boo demee ni leen Abu Sufyaan dajale na xare boo xam ne xajul fenn te ci seen kaw la jëm bu ñëwee daf leen di faagaagal bi nga xamee ne nag waa jooju agsi na ba wax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk na waa jooju nga xam ne dañ koo jamoon bu mënul raam sax xaritam bi boot ko dafa ko dal di nekkat ñi ngi wàññiku di xare jiwaat kat ndax Abu Sufyaan wàññiku na te indi na kuréel boo xam ne kenn xamul nu mu toll benn xare bu nu faat nag ci gannaaw rasulullahi dara jëru ko lu nu am tiis nan wàññi ko xare ji mu dellu ko bootaat jëm moom ci xare ba diggante boobu nag bi nga xam ne waa ji Abu Sufyaan yónni dafa dal di dikk ne yonante bi ak saxaaba yi doomu aadama yëpp Abu Sufyaan dajale na leen te mi ngi jëm si ci yéen te bu agsee daf leen di faagaagal mooy allazina qaala lahumu nnaas inna naasa qad jama'u lakum faxshawhum suñu borom ne gaa ñi nga xam ne nit ñi dañ ne leen adduna bépp dajaloon a jëm si seen kaw di leen faagaagal si faxshawhum ragal leen te loole fazaadahum imaanan loolee dolli leen ak ragal dolli leen ak ngëm ñu fas yéene dellu gannaaw xeexaat wa qaalu xasbunallahu wa ni'mal wakiil ñu ne suñ borom doy nañu ci wet bu nekk doy nañu bu nuy xeex doy nañu bu nuy jàmboo doy nañu lu nuy def rek yàlla doy nañu kon yàlla lañu jiital nanu dellu xeex ak ñooñu suñ borom nag tagg gaa ñooñu xasida googu baat yooyu nga xam ne moom la suñ borom taggee saxaaba yi ci biñ jógee ci xare Uhud nga xam ne dañ leen a gañe ba rey ci ñoom mbooloo gaañ ñi ci des ba nga xam ne ñi ci des ñëpp dañoo dellu gannaaw xam ne not nañu leen ba mën nañu leen teewul bi nga xamee ne yéefar yaa ngi dellu si
ñu wax leen ni leen ñu ngi dajale meneen mbooloo teewul dañoo fas yéene wàññikuwaat xeexaat ak ñoom suñu borom tagg leen ni gaañoo ñi nga xam ne nee nañ leen adduna bi daje na jëm si ci yéen waaye ragal leen waaye loolu taxul lu dul ñu gën a dolli ko ak ngëm rek aay jooju la sëñ Tuubaa way hasbunallahu wa ni'mal wakil moom la fab xaraf ya woye ko xasida gi nga xam ne moom la sangi woo gannaaw bi ko yonent bi sangee ba noppi bay bu njëkkoo mooy hamidtu man yasimuni min ad-darar min kulli shaytanin wa jinnin wa basar sant naa buur bi nga xam ne moom a musal ci lori bépp lu ñu bind ngay seytaane ngay jinne ngay doomu aadama bi nga xamee nag mu daal di jóge nag ñu xamal ko ne ko am na kat ndaw yu ñu yebal dañ lay jël si buñ la fekk mukk ci sa kër na nga génn dajeeg ñoom sëñ bi daal di génn suba samedi aw yoonu Louga ngir dugge fi saxaar jëm Ndar bi mu dikkee ba tolloog ku ñuy wax Samba Sadio ci tundóor foofa la dajeeg dawal yi nga xam ne ñoo ko doon jël si diggante boobu waxtu takkusaan jot na ñu seet satala gi mu daan jàppee gisuñu fi benn ndox gaa ñi mu àndal ñu ngi mar fi saasi suñ borom def ñu dajeeg jenn waay joo xam ne dafa yenu mbuusum ndox xamuñu ko xamuñu fu mu jógee xamuñu fu mu jëm wax ji muy wax it dégguñu ko moom it déggul seeni wax biñ ko tàllalee satala gi mu daal di tekki mbuus mi sol satala gi ba mu fees ak ndox jox leen kenn ku nekk mu naan kenn ku nekk naan mu daal di tekkaat mbuus ma dem xamuñu fu mu jëm xamuñu fu mu jógee dégguñu li muy wax xamuñu it nam demee sëñ bi daal di jàpp ba noppi julli takkusaan bu ñu jullee takkusaan ba noppi tubaab bi nga xam ne mooy jiite woon mbooloo mi ko doon jël si dal di walbatiku jëm si ci moom accès ci moom bëgg a wax ak moom mu daal di wàññi xar kanamam jublu suñu borom tabaraka wa taala jàng juróom fukki bismillahi rahmaani rahim nee na foofa la suñu borom dal di toraxal tubaab boobule dal di nooyal catam dal di seral aw tàngooram ba nga xam ne foofa la dal di jóge moom dal di dem bi nga xam ne loolu am na ñoom ñu dal di tàmbalee julli takkusaan nee na diggante boobu sëriñu dëkk bu ñuy wax ngu njëriñ ñaan ñu di ko wax sëriñ Omar ñëwoon na di ko ziar si ndax dégg ñu ne jaar na fi bi mu dikkee rek fekk na soldat si nga xam ne maanaam espèce yi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon di ko jël si xamoon nañ ko lool ñu defee ne dafa ñëw ngir ànd ak ñoom ñu daal di bëgg ci ñëw ba mu ñëw fekk moom ziare gi muy ziare si sëñ bi xam na ne moo ko indi sëriñ bi ñaanal ko mu daal di dellu bi nga xamee ne nag julli nañ takkusaan ba noppi tubaab ba moom dem waaye wàcc na fa kilifa goo xam ne nit ku ñuul la ñu fanaan Tamba Sadio ba suba bi ñu xëyee julli suba ba noppi daal di aw yoonu kokki la ñuy jaar si soog a ñëw Louga sëñ bee ngi war ngëlëmbu loo xam ne lii dafay waaxu mu gaaw day cal ba nga xam ne ñu àndal mënuñu koo jot waaye bi nga xamee ne ñu ngi agsi teel nañoo agsi kokki fa la ñuy yendu bi ñu agsi la daal di tàmbalee way asmaa'u ahli badrin bi ñu tàmbalee way asmaa'u ahli badrin yendu kokki ba jant so bi ñu xamee ne nit ñi reer nañ ba noppi bi ñu jullee gee ba noppi la dal di rañaan aw yoonu Louga warati fas wu xonq woowu mu waroon fekk na booba muy guddi ñaar fukki fan weer wi di tàmbalee fekk muy suy taw bu woyof taw bu suy la doon suy bu woyof bi nga xamee ne ñu ngi ñëw fas bi mu waroon nag raw leen ba nga xam ne dañ koy woo naan ko gënnim bu ko defee bu wàññi ko ne leen yéen day lii ngeen bëgg a def du la jaadu ndax da ngeen am ay kilifa yi yebal leen man ma ànd ak yéen ngeen di sàggal ba ma di leen raw fekk moom fas bi mu waroon suñu borom ko roof kàttan ndax booba moom ci boppam ni mu ko waxee ci xasida gi nee na dafa fanaana shadd bayit yi nga xam ne Cheikh Ahmadul Busiri moo ko waxoon moo di yan bi moo di ka annahu wa huwa fardun min jalalatihi fii askarin xiina talqaahu fi xasami ni Busiri tagg yonante bi di ko wax ne boo dajee moom te fekk muy moom kenn rek da ngay defe ne quartier bi lim la àndal ndax daraja ji ko yàlla jox fu mu jaar moom kenn day mel ne mbooloo mu jeex a nekk muy wax yeneen bayit ba nga xam ne moo dend ak woowu ayatullahi aghnat an mudaafatin min ad-du'i wa halin min ar-rusuli wane ne suñu borom ku mu aar dim la aar day moo gën a dëggu moo gën a dër moo gën a mën a musle ay tata ak i mbubbi koŋ nee na bi biir Dakar fekk la ñu agsi Louga ñu ñëwee Louga fi la ñu yendu ba julli takkusaan soog a dugg saxaar aw yoonu Ndar bi ñu demee Ndar kër Abdoulaye Ahmadul Xuraysi la njëkk a jaar
ndax di xeeñtu ba tey mbooru yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne dafa bokk ci waa Quraysh waaye fekk na gannaaw tàmbali woon na asmaa ahli badrin foofu la ko àggalee ndar itam la woyee asiru ma àll bara xam ngeen ne asiru ci la mbóot yu bari ci secret géej gi nekk benn bayit la ci woo sëñ Ahmadou Ndiaye Mabey ne ko bayit bi nañ ko jàngate bu ko fàtte moo di asiru ma àll bara xiina asiru wa danna al ida anni unaka asiru waxtu wi may dox dem ci géej gi noonu yaa ngi defe ne ku ñu jàpp laa nga xam ne jàpp defe ne ñoom ñoo ma jàpp fekk na nag man maa ngi ànd ak gaa yi yàlla ñi ñu ànd ak man di dox ma jëm ci di sàkk ngërëmal yàlla ak ngërëmal yonante bi sallallahu alayhi wasallam xam ne kon ci ni mu doon sangiwoo xasida googu mu bindaat asiru fekk na booba may na ndigal sëñ Ibra Faati bis bu nekk salaatu naariya allahumma salli ala sayyidina muhammadin salaatu tunajjina biha mu def ko junni yoon gannaaw bu mu wàccee kaamil bi saxoo ko gannaaw loolu itam mbootum laa ilaha illa allah la sangi woo booba mu bis bi nga xam ne ci la ak Ndar ñaar fukki fan la mu xëy di altine mu toog fa fukki fan weeru diggu tamxarit dee mu amaat fa weeru gàmmu ba mu dee ba weeru gàmmu jeexee bis ba ca mujj ca la jógee Ndar jëm Ndakaaru xam ngeen ne li ñuy wax conseil privé bañ ko woowee foofa lañ ko doon attee biñ ko woowee li nga xam ne moom la tontu ci laaj yi ñu ko laaj yëpp tubaab yi binduñu ko te ku nekk xam na ne tontu na ndax daana wax lépp loo xam ne li nee nañ ko yaa ko def dana leen ne kii wax ne maa ko def na toog ma toog wala mu taxaw ma taxaw da ngeen dal di xam léegi ki ne ci dëgg ak ki newul ci dëgg loolu lépp booba mu ngi sàmmoon teeg yoonu sharia ndax xamoon na ne fañ ko jëmee du fa wuti fa lu dul ngërëmal yàlla ndax moo ñaanoon suñu borom yoonu géej gi kon récciwu ko ragalu ko tontu yooyu mu doon tontu nag bëgg a toroxal seytaane wan leen ne ñoom ñu ngi ko bëgg a yóbbu ci ay caaxaan ak i tappale moom mu ngi bëgg a dem ci dëgg ak ci wut ngërëmal yàlla mu daal di fay jóge kon ci ñeent fukki fan yi mu fi am daal di dem Ndar xam ngeen ne bisu samedi la génne woon Mbàkke Baari Ndakaaru bu muy dem guddi ajjuma googu la njëkk a fanaan ci béréb bu Tarba yoon wa nga xamee ne bu xëyee mooy bisu ajjuma ca la duggee ca gaal ga bisu samedi ba tey la gaal ga déqi bu muy dellu si itam bisu samedi la dellu si Ndakaaru xam ngeen ne ñetteelu guddi googu nga xam ne ci la fanaanu Ndakaaru googule guddi gu tar la gu metti ndax bi mu agsee koor la jógee Ndar muy bisu ajjuma boobule bi mu agsee bi nga xamee ne dog a ngi waaj a jot te dogagul di waaj a dog ngir julli timis lañ ko woo mu daal dem wuyu ji borom Ndar bi nga xamee ne wuyu ji na borom Ndar Ndakaaru diggante boobu lañ ko dal di jiital kenn xamagul fu ñu ko jëmee ñu jubal ko ci néeg bu tiis boobu ñuy nekk li ci tàngaay ak lëndëm ak xat ak xet ak yuy jame yu ca nekk ak nañ ko ca dugale biñ ko daataan bëma ci biir néeg boobule dañoo nangu kaala gi nangu kaamil bi nangu dàll yi bëma ko mu dugg ca biir lëndëm maay gi ak xataay bi ak tàngaay bi ak xet gi mënu la fexe ba tax na mu daan màggale yeneen guddi yi bu nekkee ci këram noonu la ko màggale amul wenn tiis boo xam ne mën naa tax mu wàññi wala xelam dem ci lenn lu dul jaamu yàlla bi mu daan jaamu yàlla ni mu daan dundale guddi yi la daal di dundale itam guddi boobu saari alxuraan yëpp njëkkante jëmiñam saaru baqara ak imran la dundale guddi gi ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko fay feeñu wan ko maqaama mu kawe mi mu am yéegal ko ci saxaaba yi xalaat loo ko nag Sayyiduna Hamza wan ko Sayyiduna Hamza mi nga xam ne waaw ba ñu defar bi mën a
bu mu jógee Ndar ak kooram xam ngeen ñu ko woor ba ngoon jot nekk ci tukki di soga ak si bëggul ñu dal di koy woo ñu ko wooyee xamul fu ñu ko jëmee mu buggee ñu dugal ko ci néeg bu kar boobu ñu nekk di woon léegi néeg bi mu fanaan ci xam ngeen ne ku demee ne moom dana ragal ni mu daan dundale guddi tar am ba dara wàññi ko ci wala mu fàtte dara wala mu defe lenn loo xam ne daawu ko defe noonu ni mu daan dundale guddi bëj am li ñuy wax satisfaction ci moom di ko xiir ci ñi nga xam ne bëgg a bokk ci seen lim tax na mu tegoo tiis yu bari yooyu moo di saxaabatu rasul xam ngeen ne saxaaba yi wala maa rabbaani yoon yëpp wax nañ ne mbindeef mënu leen a jot ci jëf maqaama nag ak martaba moom ajuwul ci lu dul tabeek suñu borom bi ku ko soob mën na laa jox martaba bu ko soob waaye jëf nag dañoo jëfi ci jamono yoo xam ne jamono yi dootu dellu si mukk ñu jëfi jëf yoo xam ne dootu jàppandee si keneen jëf ko loolu moo waral bu mu yëree maqaama yi gaañ ak seeni tuyaaba mu gën cee ñee saaba yi ci njalbe yi gën cee xemmem bokk ci ñoom loolu moo taxoon mu jaar gat bu nekk ngir bëgg ñu boole ko ci seenu lim ñu njëkk koo xamal ne loolu wéy na bu ne tula am ndax jamono ja weesu na gis rasulullahi sallallahu alayhi wasallam gëm ko dafay maqaama mu kawe ànd ak moom jaay yàlla sa bakkan ak sa alal ak sa adduna lépp di xeex di meneen maqaama moo xam ne maqaama mun koo jot loolu ñu teg ca ci xare bu bépp bu mu mës a xare nga ànd ak moom loolu nga boole ci di jaamu yàlla ci jullee koor ak wéye métit ak muñ ak xamle ak xol bu rafet ak teewlu màggu yàlla gi foo toll ni ko nit yàlla ñëpp di defee ñoom saxaaba yi ñu boole ci loolu tax nag mu di kon jëf joo xam ne nit jëfaat ko faat na mu mel ne bunt boo xam ne dañ koo ub te dootuñu ko ubbeeti loolu taxoon mu jaayante yi mu jaayante na ci yoo xam ne daanu ci jaar bu nu àggee ci béréb ba buñ ci war a ba nga xam ne ci la moom mu tar kon tar gu metti ci guddi googu ci moom yonente bi alayhi salaatu wassalaam di ko xalaat loo Hamzatu ibn Abdul Muttalib xam ngeen niñ ko defoon ci Uhud bi ko Wahshi sànnee xirba ba maanaam laas ba mu dal ci poqtaanu tànk yi ba fële ca gannaaw Hind bintu Xatbata ñëw ndax moo rawoon bàyyam xotti biir bu bëggee ni res bi di ko sàqat bi di ko yëy xuuf nopp yi xuuf bakkan bi xuuf tuñ yi suñ boroom def yonent bi sallallahu alayhi wasallam tiim Hamza foofu Hamza ni mu ko dimbalee woon ak ni mu bokk ak baayam ak ni mu ko taxawoo woon ak njàmbaar gi mu amoon ci xeexal lislaam di jaasi lislaam bi ñu bocci tël ko fu nekk sallallahu alayhi wasallam am naqar ci noonu mu tiimee Hamza naqar woowu mu ci am bi mu duggee ci néeg boobu Sëñ Tuubaa nekk mu fàttaliku ko xalaat loo ko xaalu Hamza mi ñuy def loolu le ci gàttal ci mbiru Hamza bi biir setee ñu yàkkamtee ñëw di ko seet ba xam nañ koy fekkee ndax bu ñëwee dana nooy ndax tartar yi mu jaar fanaan guddi googu ndax dana nangu lam bañoon ndax dana ñaan dara ci ñu wàññi ko ci tiisam ñu dikk fekk na meloon yokku ay leeram gën a am doole ak njàmbaaram gën a mat yéeneem gën a dëgër mu gën a tee bëgg yàlla gën koo mar gën a tee am takku jaay léppam rek ngir jënde ko ngërëmal yàlla ak yonent bi muy bisu àjjuma boobule ñu dal di koy génne jaarale ko ca waax ba ñu wedd mu dem dugg ca gaal ga nee na diggante boobu ndax gaal ga xam ngeen ni yendu na fanaan mbooloo bu bari fekk na ko fa ci la Cheikh Ibra Fall bokk ak la mu waxanteeg moom am na jëmm ji ko fa fekk
nettalikat yi daañu wax ne romb na ca waax ba ci ñi yenu saaku yi jëmm joo xam ne bu ko laaloon rek du dem suñu borom may ko maqaama nëbb ko ba mu nekk bokk ci làppatoo yi di yenu yàlla xamal ko loola it mu wax bëgg a jot sëñ Tuba ngir laal ko sëñ Tuba daal seen ko moom it xam li xew xam ne jëmm ji xam na ne yàlla may na ko bu ko laalee du dem waaye xamul ne dem bii muy dem moo gën ci moom ndax dana nekk jëw fal faraa lil waraa sëñ Tuba daal di dëgg tànk yu dëgër daal di teg tànkam ca marchepied ba waa ji tàllal loxo mu daal di yéeg ñetteelu escalier daal di dem waaj a wàññi ko jëmm joo xam ne dafa am ci moom yéene ju rafet ak yërmande ak gëm ko fonk ko bëgg ko dikk ne ko sëriñ bi day am na borom ndaru gan bu agsi ci fan yii la ñëw moom da jaxasoo gul ak niti réew mi xamagul seen tappale yeeg seen kañaan gi duggagu ko te ñëpp xam nañ ne ku ñu tooñ nga ci yóbbu gi ñu lay yóbbu boo ko bindoon day doo dem sëriñ bi gàntu ko kookaak moom ba mu amul jeng tuuti ci bëgg a bind ni mu ko waxee moom ci boppam rek mu ngi ci irwaawu nadim bi sëñ mu lab jóg dagana bind bi nga xamee ne fab na xalimaam sëpp ci daam ngir bind leetar mu jëm ci gouverneur boobu bi mu tàmbalee wala bi mu bindee benn ligne maanaam wenn bind daal kaddu gi jógee asamaan mel ni dënu da ngay yëkkati sa aajowoo ak sa tawat ji ko jëme ci mbindeef meneen mu dul man mi la bind mu dal di mel ni ku xëm foofu dal di am kersa am njàqare dal di amuk tuub ni mbir mi demee maanaam situation bi ni mu demee dellu si waat nag teewaat ci xelam teew ci bëtam teew ci xolam mu dal di amuk rëccu amum tiit amuk jaaxle fi saasi la dal di bind nag xasida googu mu tënke wa ufawwidu amriya ila allah inna allaha basirun bil ibadi joyal naa sama mbir ci yàlla dong moom mi nga xam ne moo ma féete fépp te mooy gis lépp fi jàmm loola moom ci boppam wax na ko ci xasida gi bi mu ne wa talaba allazi amir ursila al amiru arsala ma al xadimi nasihan an yursila barawatan ila amirin qadima min ardihim wa maala summa nadima summa mahal xadim ma qad kataba summa lahu xutiba samma biktuba wa kataba alqasidata almaqbula li zikri man yara bihi sabila mu daal di bind qasida boobu wa ufawidu amriya ila allah inna allaha basirun bil ibadi gaal gi yendu bu gise fekk ña nga xam ne ñoo ñëw ngir siyaare ko fa tàgg ko ak di ko seet yeneen i mbir xew na fa ci ndakaaru gi ci digganteem ay nit ak ay nit yoo xam ne duñ ko waxtaane bi nga xamee ne gaal ga fanaan na bi ci suba mu deqi bu nga jëm Conakry nag fa lay jaare nee na bi mu dikkee ba nga xam ne mu ngi jub Conakry benn waaye bi mu àggee Conakry ba gaal gi teer foofa ay nit ñëwati ci waax bi ngir seeni soxla ñii ngir dégg ko di ko seet si benn waay boo xam ne jullit la dëgg bokk ci ay saalum yi ñëw nuyoo moom ca biir gaal ga ne ko man de dama déggoon ñu ne da nga fi jaar tey ñi ngi la jëmee Gabon ma ne woon nag naa la gàttandu fii ndax jox la sama addiya ji sàkku ci yow ñaan te sàkku nga dénk boo xam ne dana ma jëriñ nee na ci waa jooju laa dégg turu Gabon ci laa xamee nit ne Gabon lañ ma jëmee kooko dal di koy jox addiyaam sëñ bi dégg ko ne ko laa ilaha illa allah muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam na nga ko saxoo lépp lu nit di wax ci gémmiñ looloo ko gën moo ko gën a diis ci peese yawmal xiyaam moo ko ëpp doole ci musal daan waxtaane laa ilaha illa allah bu ca gën a met tuuti xamal ko ne ko itam képp ku jaamu kenn ku dul yàlla da nga xam ne yàlla doo ngay buur ku jaamu yàlla itam te jaamoo woo ko ni ko sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko diglee da nga dem ba xam ne Muhammad rek la yàlla yónni ci jaam ñi loolu bi nga xam ne bato bi déqee na Conakry
nee na bi mu sànnee bëtam seen ci benn saal benn pièce boo xam ne dafa jàkkaarloo moom benn waay joo xam ne dafa bokk ci ñi ko gënoon a bañ ñi ko gënoon a contre nee na waa ji bi mu ko ne jàkk ba xam ne Sëriñ Tuubaa mu ne ko ah Amadou Bamba mu ne ko waaw waaw mu ne ko yow sama magale moo la sànni ci àll bi du sa taalibe yi dañuy wër rek di la waxal lu nekk maqaam mu ne ñu jox la ko fu ne ñu teg la fa noonu rek bi mu tax ba ñu teer ci dëkk bi ñu jëm muy Grand Bassam mooy azhaba anni llahu fi Grand Bassam qablu mubarisi wa anni xal Bassam suñ borom fegal ko sayu yi nga xam ne moom la ko waajee yu bëggoon a sayute gaal gi di yuuxu noppaluwul ba mu teer waaj a wàcc Sëñ Tuubaa continuer nee bi nga xamee ne dem na Daawme yemu fa bi gaal gi teeree mbooloo ñëwati na mbooloo moo xam ne mii ñu ko xam lañu ñu ko wóolu ñëw ak seen i addiya nee na kenn ku nekk làmb na jibaam booleeg la mu koy jox butéelu nit ko lañ fekk na nag li ko jiitu biñ daataan ak si foofu dafa ubbi woon waxandeem fab benn butéelu nit ko lañ bëgg koo wis ci yére yi muy jaamoo yàlla ndax malaayika sopp na xet bu neex yonent bi sallallahu alayhi wasallam sopp na xet bu neex ndax daana jox nit loxo ba ngoon jot bu nit ki foo nee loxoom xeetu parfum bi di ko xeeñ bëgg ko wis itam ci téere alquran yi nga xam ne moom lay jàng ak xasida yi muy tagge yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu mu yëkkatee butéel li ko lañ ba di ko sàññi rek ngir wis ko ñu daal di koy digal ne ko sànnil li ko lañ gi sànnil butéel bi mu sànni ko ci géej gi bi mu ko sànni ci géej gi bi mu accès Daawme mbooloo mi ko nuyu kenn ku nekk jox nga ko butéel li ko lañ mu ne ah gii pay moom gaaw na de mooy daani rahimu inda Daawme lahu bi ma aghna amit tasawme xam nga ne kooku waxaalewul benn butéel te butéel yi bari nañu butéel yi ko yàlla def di ko wan rek ne nangu naa sa jëf ndax loo jëf ci sama ndigal la te maa la ko sant te bég naa ca te sant naa ca kon loo jëf fay gi fii laa la koy tàmbalee wane nga xam ne bu ëllëgee bu ma la fayee dana doy sëkk loolu moo taxoon mu ne waa laa ni labraaru fi uxraaya man qaadali bil intihaa qiraaya gaa ñu baax ñëpp man la ñu àndal yomal xiyaam waaye bu ko ragal bu ma sama borom di bernde gu amul àpp lay doon du yemi fenn nee na bi ñu jógee foofu Daawme waa ji nga xam ne moo commandé bateau bi nee na yàlla sol ci xolam sopp ma ak yéene ma jàmm nee na mu ñëw ci man di waxtaan ak man waxtaanu jàmm ak miinante naan ma yow day ku ñu tooñ nga ndax jotee woo kenn dara ci sa borom rek nga nekk te li nga nekk moo waroon ñëpp ci lañu waroon a nekk nga nekk ci ñu di la dëngee nii waaye yow yaay ki baax dëgg-dëgg ki yàlla baaxal man nag ku la bëgg laa noonu mu ko waxee docteur gaal ga it noonu la ñëwee di ko waxee nee na benn xaleel boo xam ne nasaraan la di tubaab moom itam ñëw waxtaan ak moom wax ju demee noonu wan ko di ko liggéeyal nag ni nga xam ne noonu la ko murid yi liggéeyale lu mu aajoo rek mu defal ko te ko sax ab nasaraan la yàlla wulli ko def ci xolam bëgg Sëñ Tuubaa mu ñëw mel ne jaamam nee na yàlla def ñi moom ak ñi ci gaal bi ñëpp suñu borom daal di ubbi seen xol ñu ànd ak mbég moo xam ne xamuñu lu ko waral ba jamono yi nga xam ne ci la accès Gabon nag nee na ñu wàcce ko fa diir ba mu fa sax yàggul diir bu gàtt la fa sax ñu jëlee ko fa nag yóbbu ko ci beneen dun boobu yaakaar ne mooy Maayomba ndax bayit yam wax ba tudd ca Maayomba ne foofu la ko doon defee foofu la toog juróomi at yoo xam ne ci tumurante ak ci tiis ak ci naqar ak ci métit waaye liggéey na fa liggéey boo xam ne kenn musu koo liggéey te kenn dootu ko liggéeyal yàlla nee na ci bis boo ci juróomi at yooyu ci jamono boobu ci dëkk boobu béréb boobu ci la mele ne jant bi ci jant bi tiim gi mu tiim adduna ak leeral gi muy leeral adduna nga xam ne bu jant bi nëbboo adduna lëndëm bu fenkee adduna leer tiim lépp di tàngal luy tàng di dundal luy dund ba noppi leeral luy leer mel ni mu mel mu ne ci ca juróomi at yooyu laa mele ne jant bi nee na loolu nee na ci taalif rek lam fa taalif mbindeef mësu koo taalif
taalif yoo xam ne ci njëriñam kenn xamul nu mu toll rafetaayam kenn xamul nu mu toll bariwaay ga mu bari it kenn xamul nu mu toll bari na ca loo xam ne daf koo suuxal ci dégg ndax digganteem ak boromam rek la woon bu mbindeef waru koo teg bët kenn xamul war a xam nu mu demee. ci géej googu la doon waxe liyashhad bi kawni abda man yaghfiru dhanba wa kawni xadim al mustafa bahra ma yomba wa liyashhad bi anni la udahiru mushrikan xalilan habiban lillazi karrama al jamba baba mu naan aya bahru wahid la tusallis fa rabbuna taala an at-taslis akrim bihi rabba fa kun dhadrabu muzbidan min makhafatin min allah washhad annani abdahu sabba di ko Cheikh Moussa Ka waxee nag naan ngir ñoom dañuy wax ak lu yàlla sàkk jàngal wa in min shay bul ko sikk Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu ci maqaama moomu lépp lu mu janoon ci li yàlla bind muy jamaat muy baahima muy doomu aadama suñu borom xamal ko sa mbóot xam ngeen ni béréb yi de dañuy seede nit ñi jaamu yàlla guñ jaamu yàlla ci béréb boobu daf leen koy seedeel yamal xiyaam mooy gu ñu moy ci béréb boobu daf leen koy seedeel yamal xiyaam ku fa lor mbindeef lor itam ci kaw suuf ci béréb booba dana ko seedeel ci diggante ñaari mbindeef moom yamal xiyaam bu mu jàlloo géej gi ba gis lam lamboo ak lañ fa jëf mu daal di xut ba géej gi ci boppam ba géej gi dellu gannaaw nooy duus ya mu doon duus mu ne ko bul buusoo lu dul ragal yàlla li tax ngay buusu juróom ñi ak ñooñu nga xam ne kon moom la am ci diggante boobu ñuy wax Mayomba dañ ko fa dal di jëlee yóbbu ko ci beneen dun boo xam ne ñetti at ñu manqué la fa am dun boobu itam lu bari xew na fa ci ay xew-xew ca la toogee woon di bind benn xale lu nasaraan bu am kàttan yor jaasi ju doy waar ju gudd ju ñaw gi melax ak si tiimale jaasi ji bopp bi di ko wëndeel ci li tiim bopp bi naan ko Ahmadou Bamba wattuma xanaa xamuloo ne man ñi fi daan woote wilaaya ñëpp sama maama leen rey maaraaw sama maam wattuma damay reyee wattuma laa wax dañ Tuubaa joxat bi ko xalima gi gëdd ko ba xaw koo song ne ko wattuma duma ñi sa maam daan rey tey doo sa maam xalima gi mu ko joxar bi waa ji fit bi naaw muy dellu gannaaw ba daw dellu seetu ci moom la Abdullahi Salim ndu Hanbal moom la wax bi muy way lenn ci xawaare maanaam ci xarbaax yi nga xam ne moom la sëñ bi def ci géej gi ci la doon waxe wa mu'tadin murtabin aswaaba mu ne wa mu'tadin murtadin aswaaba izzatihi yaxtaalu bayna qabaa'ihi wa zunnaari tamshi ulufin taxta safwatihi lam yu'na qattu binaahihi wa ammaari anzaltumuhu xadida zulli munkasiran bisaarimin misl lawni lmilxi battaari nasrun min allah lil abdil xadimi bihi saarat junuudu nasaaraahu ka ansaari mu ne law baaxa bi sirri abdaa lil wara ajaban lakinnama sadruhu qabrun lil astaari bari na aji jàng ju jayu ju am kàttan ju yàlla jay muy daagu ci malaani teraangaam mbooloo nekk ci suufas ndigalam mu di leen digal di leen tere waaye moom waajur yi ci boppam jéggi na dayo ba nga xam ne faalewul yàlla mi digal ak mi ko tere bari na ku mel noonu dikk di la sóoru nga daaneel ko ca ngës ma gën a xóot mu gën a toroxte mu ne loolu ci jaasi yoo xam ne jaasi ndimbalal yàlla la moom ngay jëfandikoo nga xam ne feeñalal na mbindeef yàlla yépp kéemaan gu doy waar mu ne bu fekkonte ne da nga waxtaane say mbóot day kon nga feeñal kéemaan gu jommal mbindeef yi waaye nag sa dënn boobu mooy xabru mooy bàmmeelu kéemaani yàlla yi mu ne ci dun boobu nga xam ne ci la def ñetti at yi manqué yooyu toog na benn bis ñu dal di yéene ne am na gan gu mag kilifa guy ñëw te nañ ko teer ñu tàmbalee setal mbedd yi tàmbalee peinture garab yi di leen felli
di bale ëtt yi di for bant yi di setal di ko waajal di takk drapeau yi lu ne ñu def ko waajooju bis bu mu agsee dafa dal di jubal béréb bi Cheikh Ahmadou Bamba nekk bi mu agsee Cheikh Ahmadou Bamba xool na xolam ba xam ne ku ko yéene yiw la bi mu ko tàllalee loxo sëñ bi tàllal loxoom bi muy tàllal loxoom mu dal di dégg kaddu gi jógee asamaan wa minhum allazina déedéet yaa ayyuha allazina amanu innamal mushrikuuna najasun yéen gaa ñi gëm yàlla xam leen ne yéefar yi sobe lañu nee na ma dal di bëmax loxoom jalax ko ba mu ter teri nee na mu dal di taxaw diir bu yàgg mel ne kuy settantal di xalaat di seet xelam ba mu yàgg mu dal di woo tarjumaanam maanaam interprète am moom góor bu waajooju taxaw ak moom lu yàgg wax ak moom ba mu yàgg mu bàyyi ko nee na waaja dal di ñëw ne ma kilifa gi de nee na bokkul ci ñi nga xam ne ñoo lay yéene lu bon wala ñoo lay fexeel wala ñoo la bañ bokkul ci ñi nga xam ne ñoo doon fexe lu lay indi fii nee na dafa am xaritam boo xam ne xarit benn bakkanam la moo ko doon dénk ne ko waxtu woo xamee ne dem nga ci réew moomu Sëriñ Tuubaa day ku doy waar la na nga mën a def na nga dem ba nuyul ma ko loolu doo nga taxoon nee na moom tubaab boobu mu ñëw di la nuyu waaye yéene wala dara lu dul jàmm nee na ma dal ne ko nee ko man itam li ma defuma ko ngir yaakaar ne daf maa yéene lu man wala daf ma koy fexeel waaja dem bi kilifa ga demee nee na suñ borom dal ni ko teral ko nag gis ngeen ne ñoom suñ borom dafa mel ne ku leen di xiise ndax fiir gi mu fiir ci seen xol bëggul ñu bëgg lenn lu dul yàlla wala ñu jéng jëm ci lenn lu dul yàlla wala kenn defal leen dara ba yëngal seen xol rawatina noonu yàlla yooyu mu ni fekk mu nga am woon benn paquetu bonbon bu mag bonbon bu neex nee na mu yónnee ko waaja ba mu demee jox ko tubaab bay bëgg ca lool di ko sant yónnee ko ak cant ci waxtu woowu nee na suñ borom dal di koy xamal ne jihaar ji ngay jihaar zahir ak baatin la zahir ak baatin la te doo fi bàyyi benn ñugg boo xam ne waroon nañ koo sellal te sellaloo ko moo waral ñu jaareeg yow nii ñu jaareeg yow waaye ci diggante boobu ba tey ci dëkk boobu lañ ko dugale ci benn hangar boo xam ne ay soldat dafa nekk ñoo fay yendoo ko fanaan ngir xiital ko ngir tumuraankel ko ñu jaxase ko moom mu mel ne benn soldat ci biir soldat si seen cigarette si ñuy tux ak seen pon mi seen sàngara si ñuy naan seen caaxaani seen way yi ñuy way seen yuux yi ak seen bëre bi ñuy bëre ak xaaju yi yépp fitnaal ko lakkal ko waaye nee na ma seet ne ñoom soldat yi kenn ku ci nekk ñaari malaayika yi ñuy wax raqib ak atiid ñu ngi toog ci sa mbagg yi te li may lor dana leen lor waaye malaayika yooyu ñu ngi ko muñ te luñ mën a muñ war naa ko mën a muñ ma dal di muñ tiis woowu ak naqaru boobu ak tumuraank boobu ak jaaxle boobu waaye nee na ci jëf jooju ñu jëf ci fiñ ma dugal nee na naka ñu xëy ca njël jëm fa ñuy defee seen i exercice jëm ci seen i exercice nee na ñu dal di gis ay naaru góor yu weex tàll yoo xam ne nañu toll fas tollu wuñu ay gawar yu yéeme yoo xam ne dañoo meeteelu amee jaasi yu gudd yu day melax nekk diggante asamaan ak suuf xëbal soldaar yi ba ñuy yat yati ñemeetuñoo jàll ñemeetuñoo jéggi benn jéggi nee na seen kilifa ni leen taxaw leen bu leen dem ñu taxaw nee na bi nga xamee ne fajar fekk na ba jant bi fenk ñu soog a dem gisatuñu ñooñu mu nekk nag mbir moo xam ne jaaxal na leen nekk na ci seen xol bi ñu agsee ba toog ay fan nee na kilifa ga wooma loolu di waxtaan ak man daal ba di ma làmp ma waaw yow daal defe naa boo demee denc nga ay gars yi yoo xam ne boo duggoon ci mbir mu am solo danañ la dimbali nee na ma ne ko waaw ñooñu ñu mel nan lay doon nit la ñu wala jinne di ko wan ne daal yëgu xaw ma ci mel ne daal xaw ma ci dara nee na mu ne ma xam nga ko nee na ma ne ko ah man daal li ngay wax waaw nit la ñu wala jinne wan mel ne daal ku ci xamul dara nee na mu daal di noppi nee na may ma noppi bàyyi leen loolu mooy ahlu badri ñi nga xam ne ñoo dikkoon ngir tiital bi ñu ko laajee ne ko ahlu badri ña xare woon badar ndax sahaaba ya ñoo ñëwaat noonu di xëbal sa noon yi wala malaayika ya àndoon ak ñoom mu ne leen malaayika ya ñu ne ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam àndoon na ci wala déet mu ne moo leen jiite woon ñu ne ko ana lu waraloon kon ñu ñëw mu ne nañu dimbalee woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca badar ak saaba yi te sëñ Tuubaa ni mu ko waxee ci miimiya
jundun bi xaylin wa armaahin malaikatun fi yawmi badrin nafathu man aw bakama waaye alfun wa alfun wa alfun baadaro jiyefan fi dalika alwaqt mimman sha'nuhu azma waaye nee na dañoo dikk ngir tiital waaye dikkuñu ngir xeex ndax malaaka xajul menn malaaka rek xajul ci waa adduna bu ñëwee ngir xeex waaye dañoo ñëwoon ngir tiital nooni yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu ñëwoon ngir tiital nooni yonent bi na la ñëw ngir tiital nooni sëñ Tuubaa yooyu ca ba nga xamee ne jéggi nañu day ba ci xas ko soldaar yooyu ñu di ko lor loraange jooju loola daal di dañ loo tax mu ne lii qaada ahla badrin al usuda man zahzaha al waashiya wal hasuda moo tax mu ne yassara lil muna la daali bérwali man qaada li maa haaba an kulli wali nee na béréb bu doy waar boobu béréb bu lëndëm boobu di béréb bu kéefar di béréb bu lëndëm di béréb bu wedd yàlla di béréb bu moy indi fa ay malaayika yi nga xam ne ñoo wallu woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bay nooni gis leen ba tiit nee na ump ne bépp wàllu yu budul man doo nga ma sa tax sama borom def ko foofu mu ne yaquudu lii xaysu akuna allahu tabshira la ilaha illa allahu fu ma toll rek suñu borom mi ngi may indil mbégum la ilaha illa allah tabshira la ilaha illa allahu nag fu mu ko waxee mbégum la ilaha illa allahu mooy way ñuridika bi xayrin fala radda li fadlihi fu mu waxee nag char la ilaha illa allahu mooy wa yamsaka allahu bi durrin fala kashifa lahu illa huwa Abdullah ibn Salim ibn Hanbal moomu nettali na ba tey mbedd mu xat moomu ñu jaarale woon sëñ Touba ba tey ci béréb boobu fekk am na yëkk woo xam ne wii du nagu njaa àll sunu nag yii la yëkk kuy woo xam ne dañ koy yefal ba mu am kàttan mu met ba nga xam ne du gis nit sëñ Touba jóge ci catal mbedd male ñu yarxal yëkk wa mu jóge ci catal mbedd male ñu war a daje nee na bi nga xamee ne yëkk wi séen ne ko rek met gi mu met nga xam ne du gis nit dafa daal di mel ne lu naaw nee na waaye bi mu ko jubee rek dafa mel ne lu ñu yëkkati mu naaw jël ko dal ci àll ba dal di mel ne lu tiit dal di daw topp àll bi ko jaaxal leen ci loolu la Abdullah ibn Salim boobu di waxee ne bikrun min al baqari ahliyi taa'iratan fi l jawwi hatta tawaarat fawqa tayyaari mu ni nga xamee ne ba tey li mu jaayante woon ak suñu borom te kenn mosu koo ñëwee jënd fitna yi ci nekk ak tiis yi ak musiba yi tumuranke gi ci nekk suñu borom di def jéego bu mu jéggi rek mu indil ko musiba moo xam ne mi keneen ku mu fa taxawaloon nga def leneen loo xam ne dana la xañ la nga doon wut te da nga yàqule leneen béréb boo xam ne dafa daan toog di liggéeyal yàlla yàgg gi mu fa yàgg a toog ba béréb bi sàppi ko sàppi gi mu ko xaw a sàppi ci xolam rek suñu borom dal di koy xiir nangami junni mellantaan yoo xam ne dañoo toll ne ay cuuji ganaar ñu samandoo ko sañu la wokkutu sañu la raf sañu la fëggatu sañu la jàpp benn dindi ko sànni nee na ma dal di xam ne sama bakkanam a jommal ndax wa ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika mellantaan yooyu sam ko di ko mat mu daldi nee na ba ma xamee nag sama bakkan moo ma indil musiba ma daldi tuubaat dellu ci suñu boroom tuubug aji jege yàlla tuubug ki xam yàlla ki xam na muy delloo ci boroomam ki xam na muy rëccoo li mu def ak na mu koy tuube ak na mu koy dabaakale bi mu ko defee mellantaan yi daldi mel ne dañ leen a xëpp taal mu geesu gisatul dara benn mellantaan jegeetu ko loolu la Abdullah ibn Salim di wax namlun kamis lur xaalil juuf fii azamin yulqaa lahu almar'u lam yazun bi idraari nee na melantaan yooyu ñu ko sotti woon yépp nga xam ne bu ci nekk ngir yéen a cuuju ganaar waaye itte woowul lor gi ñu koy lor mat yi ñu koy lor yoonam néewu ci faaliwu ko ndax xolam yàlla tiital na ko tiital goo xam ne te sopp na yàlla sopp goo xam ne te mar na ko mar goo xam ne mënatu la geesu gis lenn luy metti ak lu neex la yemale moo tax mu dal di way xasida googu fi saasi nasaxtu bi shukri shikaayati fala ashku ilayhi fala ashku lahu durran wa durri afala mu ni daal naay far naqar googu ma xawoon a métit lu tuuti mat melantaan yu bari yi tuub naa ko te far naa bàkkaar ba ak sant sa borom dootuma
jàmbat sax jëme ci yàlla waxuma laa di jàmbat jëm ci mbindeef suñu borom lu mu def neex na ma danaa ko gàttandoo ak mbég ak xol bu sedd ak xol bu tàlli mu ni nag kon dootuma tawat yàlla mukk sama lor sona ni jant di sooye durri afala mu ni mu bokk ci nattu yi ko suñu borom di natt benn nasaraan boo xam ne mas na koo tooñ gu doy waar tooñ gu metti boo xam ne bu doon am lu ko naqari na ko bi mu fa jógee nag moroom yi di ko tiital ne ko yow de da nga xamul sëriñ bii waaye daal mboolem ñi mas a dajeeg ñoom moom ñi ko mas a tooñ ñëpp la leen daal ñëpp teg nañ ci seen bët yow fa nga jëm kenn xamu ko nasaraan la tubaab la waaye mu dal di tiit bi mu ñëwee xam na ne sëñ bi ku fonko daa rek la bëggoon ak këyit ngir tagg bi muy tagg yonent bi ak cant gi muy sant yàlla waaye indaale butéelu ankar indaaleem xarum kooy ñëw jox ko àddee defeeru nag ci kanamam ne du jóg mukk fekk sëñ bi fabul tànkam teg ko ci baatam nee na ma wax ko wax ju nooy wan ko ne jéggal naa la rafetal sama kàddu jëme ci moom ba xolam dal Musaa ga jóg dem waa ji ci xew-xew boobu lay waxe alaana li laylata qalba zirtidaat min ba'di ma jaa bi shaatin wa midaat gàtt bi mu indi